pour fàttali leen ne leen l'heure est grave. ñu toog di débattre ci débat politique wala ñuy débattre ci li xew ci askan wi ci réew mi nga toog fa nga toog di retirer ay licence benn arme la ñu am mooy couper internet bi. pour fàttali leen ne leen l'heure est grave 5 heures du matin laa jóg julli fajar sax jaaruma ci lekk jaaruma ci pour fàttali leen ne leen l'heure est grave biñ doon wax mu ngi doog a yegsi Macky xam ngeen respecté wuñu nawloo wuñu joxuñu nopp dégluwuñu sax moom loolu leer na ñëpp parce que fa mu déclaré que ne moom 6 mois la ñu war a toogaat du sax Sénégal kon kooku xam nga ñun concerné yi nawloo wuñu léegi nag ma di leen fàttali ne leen muy artiste animateur animatrice rappeur mbalaxmaan nekkatul xeexu kii que ce soit boo dammul yàqoo tojoo def leen benn bloc foo mënta nekk ci àdduna ñu manifester wu que ne dañoo soxla sunuy élection le 25 ñun ñoo moom réew mi Macky moomul réew mi ngeen takku def benn say taxaw buntu assemblée bu fa kenn voté loi boo xam ne arrangé wu parce que lii bu jàllee ba mu def 6 mois 2 ans barki Serigne Touba Mbacke pour fàttali leen ne leen l'heure est grave. lii kan moo ko ñemee def ci réewu tubaab yi kan moo ñemee def li ni mel ci réewu tubaab yi kan moo ko fi ñemee def nit ñu toog di débattre ci débat politique wala ñuy débattre ci li xew ci askan wi ci réew mi nga toog fa nga toog di retirer ay licence di menacer mel ni yow buur bi yàlla sunu borom di def lu la saf mais Sonko waxoon na ko ne woon ne xeex bi may xeex ngeen yaakaar ne sama bopp laa koy xeexal li ngóor si bëgg li jaam bi bëgg saa yu sottee ci kaw askan wi ku nekk fa nga toog ngay toog di yëg méttit bi lam doon wax yegg si bi léegi day couper signal di retirer ay licence di def lu ko saf te gis nga li muy voté bu jàllee ci ngeen di doog a xam nag ki defagul dara parce que mu ngi ci léewaatoo ça gagne ça perte bu askan wi toogee di xool naan sama yoon nekku ci képp ku toog di xool muy père de famille ak loo mënta doon ci réew mi nga toog di xool lépp loo xool tey di nga ko joor su ndax Macky jàmm lii kan moo ko ñemee def ci réewu tubaab yi partagé leen ko ñëpp jot ci parce que ñi nga xam ne ñooy diviser information yi nga xam ne arrangé wu leen benn arme la ñu am mooy couper internet bi léegi nag na ngeen télécharger VPN ngeen préparer seen bopp ndéem couper wuñ ko ba pare sax ndéem couper wuñ ko ndax dara leeruma ci benn arme la ñu am mooy bu ñu jaaxlee rek ne ko karaj léegi nag da ngeen di daal di installer yéen seeni VPN daal di toog fa nga toog di connecté Italie wala ngay connecté Los Angeles wala yow yaa nga Dubaï toog di naan café connecté leen fa leen saf jàkkaarloog askan wi di joxe information yi à temps réel nee naa la deret mooy sonnal nit deret képp koo gis mu bokk ci combat bi moo xam de près ou de loin nga bokk ci combat bi xamal ne ba ñuy xeex l'indépendance sa maam bokkoon na ci ña doon xeex bu mu jàngi képp koo gis mu toog ne yuggu yu gaaral mel ni seetu xamal ne ba maam ya di xeex moom la ñu yeewoo parce que deret dafay diis deret mooy sonal boppam deret mooy sonal borom partage vero que mi sono rotto le palle li ma gën a métti ci xeex bi mooy jusqu'à présent l'heure où je vous parle am na ay dof ay mbaam ay loolu soo sax ñu ma leen di tuddee maanaam ñoo xam ne ba léegi fi ma toog nii ñoom jàpp nañ ne ba léegi li Macky di def nii ñoom concerné wu leen seen yoon neewu ci xeex bi bokkuñu ci maanaam duñu manifesté wu ñoom concerné wu leen quand même ñoom parce que ñu ngi ci jàmm tëjuñ ku bokk ci ñoom seen famille tëjuñ seen activité jàppuñ seen nit
ñu ngi lekk ñu ngi naan ñu ngi am dépense ñoom daal pour ñoom jàpp nañ ne Sénégal noonu lay continuer ñoom xamul sax li tax nit ñi di génn ci internet bi di sacrifier seen bopp di rey seen bopp di yàq seen temps seen life ci àdduna bi ngir jàkkaarloo ki fi nekk ne ko lii du dem koo ci gis mu mel noonu rek xamal ne ba suñuy maam yi di xeex parce que deret ji nekkul ci moom ba suñuy maam yi di xeex l'indépendance maamam nii la defoon ñu may ko seeti mu dem tëdd te zéro tamit suma rottolee pal li ma tubaab bi waxoon nañu ko nag dëkk bi jaxasoo na lool waaye tubaab bi laajoon nañu ko avant muy dem bu ngeen fàttale ko tubaab bi laajoon nañu ko 3 fois avant muy dem di ñu bàyyee suñuy réew laajoon nañu ndax est-ce que mën ngeen a jiite réew est-ce que am ngeen capacité yor réew est-ce que am ngeen dignité yor réew ba askan wi gis ci seen bopp laaj nañu ko 3 fois ñu ne ko waaw mën nañoo jiite réew waaye chaque jour ñu démontrer rek ñun amaguñu capacité ak potentiel jiite réew jusqu'à présent parce que question bi posé ci table ji nii jaaxal na ñu bëri lan la ñuy toog waaye lenn daal xam naa ko ci lii yoon mooy président Macky lenn rek la mën a def maanaam na xam ne juum na mu retourné waat à la raison ñëw taxaw wax carrément que ne man maa juum maa def erreur na élection am punto et basta ñu voté élection yi parce que élection yi mënuñ ko amul leneen ñu mën a def fii du dañ ko mën a aj 3 mois 2 ans dëkk bi day gën a jaxasoo rek stress bi gën a yokk feebar yi maladie cardiaque yi na dëpp rek ñu voté amul